soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen gàttanoo nuyu bi ziar bi leen ko delloo gannaaw nuyoo bi noo ngi gën a sant sunu borom mi nu booleeg sëriñ bi di gën a sant yi sëriñ bi muy suñu lépp tey ak ëllëg ndax lu mat a faggul nanu ko te jubóo na ci borom lu mat a ñaan na ko te borom nangul na ko kon sëriñ bi rekk fi nekk liggéeyal sëriñ bi rekk fi nekk liggéey bii nag moom ndokk bi nga xam ne man ci laa bokkoon fii lañ ma fekkoon ma ànd ko yéen ndokk bi nga xam ne ci laa bokkoon waxoon naa ne nag ci booba itam bu ngeen amul bu ndokk lépp mën naa nekk ci seen loxo noonu laa ko xamante noonu bu amul bu ndokk amul te dëggu am fu ngeen bëgg màgg fa dana ko weesu dana ko weesu njort waaye lépp nag nay sëriñ bi lépp nay sëriñ bi bu daal lu ci rax lu néew rek mën na ko yàq ndax sëriñ bi raxul dara digg ma borom sëriñ bi raxul dara digg ma borom kon liggéey bii liggéey boppam la dëgg la ngeen am chance ngeen am tawfiq ñu tudd leen ci liggéey bi waaye lépp tawfiq sëriñ Tuubaa la ak paggutif ngeen xam loolu xam ne da ngeen am tawféex waaye liggéey bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa la te it ni mu doxee ak fii mu àgg néew na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa déedéet liggéey bi Sëriñ Tuubaa la mooy kawee di wéy kon da ngeen am tawféex rek waaye liggéey bi Sëriñ Tuubaa la ngeen waaye nag ngeen xamee ko noonu ngeen am ngeen tawfeex yi nag da ngeen di xam ne seen tawfeex la rek waaye liggéey bi Sëriñ Tuubaa la dëgg la kon taxawal ngeen ko waxoon naa leen bu ngeen amul ndog fu ngeen bëgg màgg fa rek dana ko fees ginnaaw nag alhamdulilah rabbil alamin yéen lii liggéey bi Sëriñ Tuubaa la yéen am tawfeex ci mbooloo ci kawam parce que ne ànd di ca liggéeyal Sëñ Tuubaa loola alhamdulilah rabbil alamin lu mën a wéy la lu mën a wéy la ci kaw ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek la yoon kenn nekku ci il faut que ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek la positif bi di jiitu positif bi day jiitu jublu gi tegu ci bu ngeen ko defee noonu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la ngeen ànd ngir Sëñ Tuubaa di liggéey Sëñ Tuubaa kon tawfeex Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moo ko indi moo leen di gàttandu rek moo leen di niital fi ngeen am fi ngeen di aw kon loolu rek mooy li ci am solo xam ne liggéey bi dëgg la taxaw na waaye lépp ci pàggute fi sëriñ bi la waaye yéen a am tawfeex ci taxawal liggéey bi kon nag ngeen fexe rek ba fu ngeen bëgg fu ngeen ko jëmee rek mu àgg fa dara leen mënu doon leen ko may nag loolu liggéey mu Sëriñ Tuubaa kese lépp na sëriñ bi tax ngeen taxaw takku ndax saa yu fas yéene xam ne da ngeen nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa dëgg nag ci saayir si mënuñoo ñàkk daal tudd dara ndax comme société ni ki lu mel ni société comme dafa mel ni kon société la société ndax doxinu jamono la waaw man dara newu ci waaye nag yéen nga xam seen société bii moom Sëñ Tuubaa ko moom nii mu doxee ak fii mu àgg Sëñ Tuubaa rek la waaye mën ngeen sant yàlla ndax yéen am tawfeex bi ñu deen ci tudd
la ca des nag la ca des kon mooy yéen yàlla defal tax ngeen ànd ci ngeen góorgóorlu nag déggoo ndax déggoo gi mënu ci ñàkk moo leen dimbali ba ngeen mën a koo saytu mën koo yor doxe na ngeen bëgg a doxe mu wàgg fu mu war a àgg il faut que ngeen déggoo yaakaar naa ne déggoo gi ñàkk a déggoo gi li ci andi rek moo di dafa taxawul dafa dëgëragul waaw dafa dëgëragul ndax mbirum sëñ bi rek la moo ko àggale fi mu àgg waaw ginnaaw dëgëragul nag ala kulli haal li koy dëgëral mooy ngeen ànd te déggoo ngeen ànd te déggoo te war na wurta jafe bu ci àdduna génnee rek bu raxul rek dana yomb li may wax ak man ci laa bokk yàlla dogal ci laa bokk da ngeen fay ñëwoon ba bokk ci ba léegi kon war na maa wax ak yéen kenn laa ci yéen mën naa war na maa wax ak yéen ak cër bi ngeen ma jox mu ñaari cër yooyu laa ciy waxee kon faw déggoo am waaye mën naa yomb ndax dégg ni ma ko déggee ay jooyoo ngi ci waaye jooyoo gi li koy dindi rek mooy dëggu ci ne liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa la kenn ku ci yéen mu laxa saa yu jàpp ne si liggéey bi Sëñ Tuubaa bañ ci sédd dara nag ndax lu ngeen ci sédd rek ci wàllu adduna rek du ngeen dem kon déggoo digg amul solo xool leen kenn ku ne la ko ci dugal liggéeyal Sëñ Tuubaa la na dëggu rek dana jeex ko defee ngeen ànd yéen ñëpp xam ne benn liggéey bi benn la lu ngeen doon mbooloo itam liggéey bi benn la liggéey Sëñ Tuubaa rek kon il faut que ngeen déggoo ci seen biir ndax mooy tax ngeen mën a ànd ndax ànd gi mënu ci ñàkk il faut que ngeen déggoo ci seen biir li dox seen diggante yi ba amul solo yooyu ci am xam naa ne amul solo bu dëggu gi amee rek jublu gi am rek ngeen xam ne Sëñ Tuubaa ngeen di liggéeyal lépp dana na sax lépp dana na sax ngeen xam ne itam nag bu ñu nee société ay société ngi ci réew mi waaye benn société boo xam ne war na ci mën a ëpp doole bi daanaka amul il faut que ngeen jógaan nag gën fas yéene ko gën a dëgëral ngeen koy gën a dëgëral mooy ngeen bañ a juyoo te xam ne Sëñ Tuubaa liggéeyal ngeen sédd ci li nga xam ne nag maslaam adduna mi nga xam ne moo ko saahir la ak defar rek la maslaa baatu arab la mooy yéwénal il faut que nag du ci mën a ñàkk da ngeen di dellu saar nag gën koo tegaat ci yoon société la ngeen gën koo tegaat ci yoon ndax moo doon moo daanaka mooy boom gi leen di takk yéen ñëpp la ca jiitu mooy ala kulli xaal ngeen il faut que ngeen def li mu laaj da ngeen ko def da ngeen di seet da ngeen seet ñu xam administration ngeen won leen société bi won leen ñi ko ŋànk ñu xam kenn ku ne la jaadu ci moom ci masla ci àqam ndax ku ci tënku ci yoon liggéey bi rek kooku da nga am sa àq boobu àq jooju il faut que ngeen ñi nga xam ne xam ne administration il faut que ngeen seet ci ñoo xam ne leen ñu tëral leen ñi ci tënku ñëpp kenn ku ne lay àqam ñu doog ko jox loolu mënu see ñàkk ndax liggéey bi rëy na lool te it kawe na kon loolu rek la yaar yow rek la ñeen ñëpp ngeen ba ko génn jublu gi xam ne Sëñ Tuubaa ngeen di liggéeyal ngeen wëlbatiku nag dimbali société bi ndax mu gën a mën a dox waaw
loolu nag mooy def maslaa yi ci war ngeen seet ñi xam administration ñu seetal ñu seet ngeen gën seet ñi tënku ci liggéey bi kenn ku ne lay ak xam ñu xam ko weer bi dañ jox ko loolu mënut a ñàkk loolu mënut a ñàkk kon il faut que ngeen defee ko noonu daanaka kon yar yooyu rekk la ngeen wëttandi ko ak yooyu seen biir lu ngeen mën a juyoo rek lu jikko yu wute lu xel yu wute rek liggéey bi moom benn la ngeen góorgóorlu nag kenn ku ne nag xeex ak boppam focc sànni jikkoom fee xool jublu gi rek ngeen àndandoo ko loolu rek moom mooy mën a am waaye xel yi bokkul jikko yu wutu xel yi bokkul noonu la demee kon déggoo gi jublu gi maslaa bi déggoo gi seen biir jublu gi maslaa bi loolu mënut a cee ñàkk ci société bi te ngeen xam ne liggéey bu rëy la amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal wala lu ko ci ëpp doole bu doxee tuuti dana tiim société yëpp ndax sëñ Tuubaa moom la boroomam may te boroom may gi yëmale ko fenn lu ci xaj yi dana feeñ lu ci xaj ci àdduna dana feeñ ne xajul sax ci àdduna waaye la ci xaj nag dana feeñ te wërsëg ci la bokk mayam gi wërsëg da cee bokk tey man sëñ Bilane am nañu waxtaan woo xam ne dama ñëw rek fekk ko ci mbooloo mu ñëw fekk mu taxaw ci moom fi Modou Mamoun njëkkoon a nekk dama ne sukk moo gërëm sukk nuyu ko mu daal di jàpp si ma loxo as mbaar su ndaw su gàtt ngi fi mu daal dem ba ci mbaaram maa ngi moom rek mu toog ne fa lañ toog ne ma dama laa bëgg a wax wërsëgu mu dana wax tuuti rek mu ne ma sax dama laa bëgg a wax wërsëgu murid yi ñuy wax fu mu bàyyi ko ma ne tekk di ko déglu bi mu tàmbalee jàppoon naa ne li mu wax duma ci xam dara waaye xam naa lu mu doon def ci man mu ne ma wërsëg moom ñëw fi ma nga àllaxira ab dërëm moo fi ñëw mu ne dërëm nag ab dërëm moo fi ñëw ñeent fi tànk yëpp Rasulullah ko moom tànk bi la ñëpp bokk tànk bi juróom-ñeent yëpp xaram la loolu mooy adduna li xam ne banque yi yaa ngi fi fees del mu ne ab dërëm moo fi ñëw ñeent fi ak tànk yëpp Rasulullah ko moom mu ne ma tànk nag fukki su la juróom-ñeent yëpp xaram la benn bi rek moo ci lew mu ne bi sëriñ bi ñëwee mu ne Rasulullah yi ñeent fukki tànk yooyu ak jaru ñoom fi dafay xaju ndax ñeent fukki at yi amul atte ñaar fukki at yi amul ci jot ñu aj wërsëg woowee ci ñeenteel bi asamaan bi sëriñ bi ñëwee liggéeyal yoon te ba mu gënoon ko ñu aj wërsëg woowee jox ko te jëmul ëllëg noonu sëñ Tuubaa sëñ Yàlla moo ko wax moo tax ma ne li suñu borom li mu may sëriñ bi wërsëg da cee bokk da cee lenn la ci rek la ci wërsëg lenn rek la ci kon bu ngeen xooloo xalaatee loolu da ngeen xam ne fi ngeen tàmbalee ak fi ngeen àkk ji gaaw gi da ngeen xam ko rek da ngeen ci mën a xamee ne dara ji muy sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn waaw da ginnaaw am ngeen tawfeex nag jóg ne da ngeen di liggéey sëñ Tuubaa ah man ne gàtte nu leen nan mu ne da ci gàttan dara nag du ko yóbbu fa ngeen ko bëggee lu dul rek yii ma leen wax il faut que jublu gi day genn mooy liggéey sëñ Tuubaa il faut que ngeen déggu seen biir
di ngeen di jikko yéeg xel yeeg xalaat yeeg yëpp sax génne leen ko xam naa ne loolu man daal jaar naa ci loolu xam nañ mën na ko sëñ Moussa dama ko daa wax foofu boo seeni may ñëw rek na nga xam ne ënd maa ko jikko ënd maa ko xel kon wóor na ma ne jublu gi nga xam nga mu laaj te ngeen mën a dox déggoo la laaj déggoo ko kenn ku ne day bàyyi ci ko mu xelam ngeen ànd rek jublu ci liggéey bi la ca des mooy seet masaa yi ci war ndax da ci du mën a ñàkk da ngeen xam ñu xam société ñu xam daraje ñi ci tëggu ci liggéey kenn ku ci ne lay àqam ñu du ko jox jublu gi déggoo gi masaa bi waaye da génn jikko yi moom ak xel yi da ngeen koy génne fe sànni leen ko wax na man jaar naa ci xam naa ne mënees na ko dëggu gi rek moo ci am solo dëggu ci Sëñ Tuubaa rek moo ci am solo dëggu gi rek waaw loolu rek la ca dolli ko mooy bu ngeen fi jógee li tàmbalee tey lépp lu ngeen di liggéeyati na ngeen ko tënk andil ma xool ko lu ca nekk rek ci loo xam ne mooy tax moo koy gàllankoor wala loo xam ne moo koy tax a dem daanaa ko xam danaa leen ko wax sëñ Bass nekk moom kon noonu rek la de noonu la ca dolli ko nag bi may déggee digmati yi di jooy yeeg yooyu ba dama ne lenn lu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa du ma seetaan mukk ñu di ko rax lu ko nam ma rax rek naa xam fa may jaar noonu nag dëgg la dañ bas na nga ne nan baax bopp lay tàmbalee la nga waxoon Alaaji Baara digg naa ko maa yow yàlla moo fi nekkoon moom am lu mu laaj nga ne ko man ko du ma digal du ma tere soo kii du ma digal du ma tere soo kii bàyyi naa ko bopp bàyyi ko sama bopp man mii nu laa fas yéene def wala bi yëpp lu ñu fas yéene def lii nga xam ne moom yëfi Sëriñ Tuubaa la yaa fi nekk Sëriñ Tuubaa noo ko bëggee rek bàkki doon ko defee ñu ne amuñu tànn amuñu bëgg lépp tey ni ko sa loxo ji bënn na ko Sëriñ Tuubaa képp day ay silmaxa lañ lii bi ay dab dafi nekk saafara bi pësandi xamee wuñ ko weñ nag dàbbali ji ab soow waaye xëy ko tax bu tàbbi ci waaye du bañ bëgg gópp rek boo tax luñ def njumte rek la ñun ñëpp dañuy jéggal jotaay yi nag dañuy jéggal njaal bu fi bari mukk ci àdduna ndax bëgguñu laa sori ci dara ñëpp kenn loo nga ñor suñu jukki yi war nañu ko delloo fële te jéem a dugg ci ibaadatu waaye aada ku ne aada la fii noonu aada ji yëpp dañu ko bàyyi ci àll ba jël ibaadatu suñu tubaab moo ibaadatu ñu ngi gën a joxe suñu bopp suñu lépp mbooloo mi ñu teg ko sa loxo jëbbal nañu ko Sëriñ Tuubaa yaay lépp ci moom waaw lu ci dox yow la bàkki ñun ñëpp ñu naan tëngaluñ ci kàddu googu yi nga war a fas yéene wax lii wax lépp fas yéene ci wéyal kenn amul jiyee ci suñu biir jox leen lépp gi Sëriñ Tuubaa bi suñu tey daal dina manqué doomu aadama yooyu suñu xol yi ak doyee dégg yëpp di nga ko suñu xol yi te ci pas-pas tamit dëgg ci ñun ñëpp bala ma lay wootee ne parce que waa boo ko parce que kay ànd ñu Sëriñ Tuubaa loolu laa lay wooyoon woowu ma leen nga parparloo ci kenn Sëriñ Tuubaa képp laa lay wooye woon ku dikkati loolu laa lay waxoon bañ dikkati man leen man réunion mënu ma ko dugg Abdoulaye mi laa def yéen laaj mi laa def muy sama kàddu ci yéen deel wax mu def moom lu ngeen dem ba jaaxal yow day wax ma ko waaw xëy na doomu aadama nag moom nii la demee li nga wax suñu jukki kenn ko amul jikko joo xam ne mënoo ko ànd kenn waaye man moom mii nañu ko wax te wax naa ko def si mi ne ko dañ ñëpp lañ jël nañ kenn ku nekk si saariwu dama si yow ci moom di ko dama bëgg a ànd nit ñi bëgg a dox ma bëgg nga teg ma ci yoon loolu mën na ko de daa dema doomu aadama bu gis am fukki jikko kenn ku ne xool jikko ba ma ànde moom nga téye ko benn jikko bàyyi ko juróom-ñeenti jikkoom mu wéy waaye maa ngi seer si yàlla mi bind mbooloo mi téye naa jël kenn ko benn jikko ba ma téye ci ñoom xam kenn mën naa wax lu ma gis nag muy dëgg Sëriñ Tuubaa waaw noonu rek loolu laa téye ci ñoom de baax loolu laa téye ci ñoom kenn mën naa yàq doomu aadama nag kenn ku ne téye naa ci kenn mën naa yàq sama morom lu ma ci dox kenn du dégg ti waaye mbooloo maa ngi ñëw ñëpp daal ndax bi si nga tey yow nga xam ne bopp xar yaa ko mën a ŋànk ŋàngal suñu bopp bi xar na dimbali ñu ngi Sëriñ Tuubaa ba lii dara bu ci am tey waaw dimbali ñu ngi yàlla lépp loo xam ne dama ko ànd ak yéen dama ko àndoon sax waaye dañ ko gën a ànd maa ngi seen biir lu xew lu mu mën a doon rek
waxuma sax lu ko jar waaw mu ci mën a doon rek lu ko jaree danaa ko yëg waaw ñun daal lu ñu def màkke xew rek waaye yàq xam rek la ba dawaa doon gas mu xër ay doomu aadama ñu juddoondoo màggandoo bokk fi yaroo il faut que ñu jaxasoo rek dëgg la kenn ko jikko dara am ji waaye jikko jooju ñun ñëpp dañu ko teg fële te yëpp jikko sëriñ bi rek damay jéggal jël te jariñ mooy yëf sëriñ bi ñu ngi gën a suñu bopp de gën a mbooloo mi ak pas-pas yëpp na nga téye ko pas-pas bi nga woote pas-pas bi nga woote ngir Sëriñ Tuubaa tax war nga ñu aw yoon ndax loo am na nga toppee la ko may na nga toppee lu mënut may doomu aadama amut maa wax woon waaw man sama kilifa waaw dama koy bàyyi ak boppam bàyyi ko ak sama bopp foo teg ñun nii loolu laa jëfe boobu ak boobu si jataay waaw ñun itam ñun ñi seet yàlla bi birul bàyyi nañu suñu bopp bàyyi la sa bopp du ñu digal ñu tere loo am rek na nga kilifa la ko may te nit ku amee da nga am kilifa doo juumati bu ko yàgg kon nag jox na suñu lépp gi Sëriñ Tuubaa jërëjëf ñuy jéggul kàddu yi yëkkati barkala jërëjëf Mbacke jërëjëf soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane